da ngeen xam ne ku ñuy wax Rabiatul Adawiya biñ koy jaay ca marché ba mu nekk jaam bu jigéen ba ñu jënd ko mu soobu yoonu tasawuf at ma dellu siwul ñaari yoon adduna bépp di ko ziyaare nga xam ne am na tamkiin àgg na ci suñu borom naka noonu Ibrahima ibnu Adham nga xam ne dafa nekkoon ku bokk ci buur yi naka noonu Fudayl ibn Iyad nga xam ne bandi la woon coupeur de route daf daan jaar ci dog yoon yi di addu kalpe waxtu mu tuubee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñii ñetti at la ñu def daal di àgg ci yàlla ñii ñaari at ñii juróom-ñetti at ñii fukki at Cheikh Abou Yazid al-Bustami fokkee sax bu ma fekkee dinaa ko fi lim du jeex mukk tey Cheikh Ahmadou Bamba nee na tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa li qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti mi nga xam ne suñu borom daf koo taxañal yoon wi nee na man waxtu woo xamee ne maa ngi tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne suñu borom daf ma koo jagleel defal ma ci lu mu defalul keneen waxtu wu ma koy tagg damay taxañ yoonu gaa yu baax yi yoon wi ñu jaar man dama koy jaar ci diir bu gàtt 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 te suñu borom fajal na ma sama aaji yëpp yi nga xam ne danaa ko aaji woo ci yoon yi ba àgg ci sama borom ba àgg ci fanaaw léegi tamkiin nii la demee dañu wax ne ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin ñett yooyu la ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf dafa neex ni nga xamee ne safara dafa tàng ñu wax la meloy suukar meloy safara ak meloy lépp lu mu doon wax la melow géej gi ni mu mel te waaye mosuloo cee gis lenn nga xam kooku mooy ilmul yaqin xam nga ko ba wóolu nga ko ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko xam nga ne xam na ko xam nga gën a mat te li mu wax dara du ci dañ kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin mooy nga dem ba tiim safara wi fekk sa loxo mu lakk la nga xool ni mu leeree ak ni muy leeree béréb bi nga def ci dara mu tàkkal ko naka noonu itam nga dem ci géej gi tànq ci ndox mi mos ko xam li mu saf nga dugg ci ba génn noonu nga ko xamee nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu ci nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin yaa ngi ci kon yow aynul yaqin xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi safara wi féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor féete ko gannaaw féete ko ndeyjoor ak càmmooñ gisatul dara lu dul safara mel ne bi ñu ko sànnee ci géej gi gisatul lu dul ndox ndox ko féete ci wet gu nekk xamatul lu dul ndox luñ ko laaj buñ ko ne na nga tudd mu ne ndox buñ ko ne ci loo nekk mu ne ndox yaay kan mu ne maay ndox lépp nga xam ne xelam dem na ndox rek a fi nekk ki nga xam ne àgg na foofu ci yàlla mooy ki nekk ci fanaawu nag boo ca nekkee nga xam ne xamatoo dara boo ca yàggee ba tàmm ko ba miin ko ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk nga xam ne dootu la tee waxtaan dootu la tee lekk dootu la naan dootu la tax tee gëmmentu dootu la yàqal dara nga xam ne ndax tam gi nga ko tàmm yaa toll ci tamkiin nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi weesu nga xëybatu ak lumsu dootoo ko defati nga xam ne wees nga xaal ndax nekkatoo ci talwiin yaa ngi ci tamkiin talwiin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku di la jox seeni melo nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo yàlla la loo ne amal mu am loo ne defal nii mu def koo jaxañ pour mu alku koo bëgg aajoom faju mu aju waaye léeg-léeg nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak saragal yàlla gi waaye yeneen yi ci lépp xaal boobu dafay taxlikoog yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu borom nga dem beneen bis mu walbatiku beneen xaal dikkal la ba ci ni xaal maqamatul yaqin ak yeneen xaal yépp noonu lay demee boo demee nag ba weesu xaal dootu la dikkal ni nga mel noonu ngay mel nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ci pays ba ba mu xam ne yaa ngi mel ni ngay nekk ci sa kër comme ni ma waxoon loolu mooy tamkin ci gàttal noonu laa la ci mën a wax ndax gannaaw sëñ Touba mu jaddit dina ñëw loolu itam laaj nga ma loo xam ne yàlla rek ko xam ndax ëllëg moom ëllëg yàlla xam la muy defi ëllëg lenn nag rek mën nañ ko waat sëñ Touba gannaaw ne ila yaqadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkin li ko yàlla defal moom wax na ne mosu leen am mbindeef mosu koo am te dina leen dootu ko am loolu moom moonu leer waaye nag la yàlla def ëllëg ndax dana sàkk xutbul xawsu ndax dana sàkk fard ndax fard ci boppam li xutbul xaw si di kawe fardoo ko ëpp doole ndax wilaaya fi ci xutbul xaw si toll mooy fi xol toll ci jëmm xam nga ne xol bopp ko féete kaw ndax xutbul xaw si boppam li muy amee sañ-sañ baat bi la amee ak sañ-sañ bi waaye fard mooy ki nga xam ne suñu borom daf koo def ngir boppam rek nga xam ne yahimu fii jalalillahi nga xam ne day fii ci màggug yàlla gi xamul dara lu dul yàlla xamul malaaka xamul yonent xamul waliyu xamul xutbul xawsu xamul dara lu dul yàlla nga xam ne day naan ci leeri yàlla di mar ci leeri yàlla di lekk ci leeri yàlla di ci gindiku lépp lu muy def ci leeri yàlla la koy def al afradu min al bashari moog al aaluna min al malaikati ñooyam xamuñu xutbul xawsu xamuñu dara al aaluna min al malaikati mooy malaayika yi gën a kawe nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjeet ci aadama moo tax ñu ne iblis astakbarta am kunta min al aalina da nga rëylu wala da ngaa defe ne ci aaluna yi nga bokk aaluna yooyu nag bashar yi nga xam ne ñoom la ñu xeetool ci mbindeef yi dañuy nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootu ñu mën a nekk yonent waaye dañuy amee maqaamam yonent loolu nag bu fekkee ne nit mën na ko yàlla waxtu ko soobee la koy def waxtu soobee badal daa ulama yi rek d'accord nañ ci moom ahlul haqiqa ne ab daal yi juróom-ñaar la ñu doon te du manqué mukk seen lim nañu ci xeeti wàll yi ñoo xam ne duñu manqué waxtu wu nekk dañuy am waxtu wu xutbul xaw bi fi jógee kenn ci ab daal yi la ñuy fab mu remplacé ko ab daal yi ñu fab ci
ci awtaad yi ñu fab ci abdal yi remplacé awtaad yi ñu bokk ci nuqabaawu fab ci remplacé ko ba ñuy àgg nga xam ne lim bi du manque mukk ni ma waxoon sànq ne nit ñi daañu dem ba ci seenu bon ak seenu sàggan ak seenu jublu adduna dootu ñeeyoo xam leen lim bi du manqué waaye daañu leen umpale ba duñu leen xam yooyu mooy li nga xam ne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak ahlul haqiqa moom lu am la loo xam ne ku nekk mën ngaa dogu ci ne du képp ku gëm haqiqa wala nga gëm ñooñu haqiqa da nga saxal ne lii moom lu am la du mën a ñàkk amaa nag mujaddid dana ñëwati wala du ñëwati ulama yi saxaluñ ci dara nee ñu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith bi waxoon na ne ci bépp téeméeru at bu tàmbali suñu borom dana yebal kuy beesal mbiri diine ji xamuñu nag fu muy jóge xamuñu kan lay doon xamuñu nan lay beesale loolu rek moom lañ ci mën a wax ci gàttal ci julli ci bàmmeel xam ngeen ne maqaam mu kawe kawe la waaye xam ngeen ne ruux ci boppam lu am doole la nit ki bi fi jógee xam ngeen ne ruux wax naa lu war a mën ñetti yoon ci conférence ne ruux rapport am ak yaram am nañ juróomi rapport xam ngeen ne ruux mooy dundal yaram du nag lu nécessaire lu mun la ñàkk la ruux na jege yaram mën na koo sori mën na koo jege mën na koo féete fii mën na demee nii mën na demee nii misaal nañu lu bari ci lu xam ngeen ne ruux alxaywaan yi taxul may wax ruux maanaam al aadami yu moom lay wax maanaam waxuma souffle vital bu nga xam ne dañu wax ne dégg nga coole la joo xam ne mooy dundal waaye esprit li ñuy wax maanaam ruuxul aadami xali ñu ne ruux am na juróomi rapport digganteem ak nit ki ndax nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam xam ngeen ne du dundi lii nit ñuy dund du nekk ci mbir yi nit ñi nekk beneen façon dundin woo xam ne yàlla boroom ci boppam moo ko xam ndax ci loolu mu ngi aju ci rapport ba nga xam ne moom la ruu maanaam diggaale gi ruu gi diggaale ak yaram wi waaye bu juddoo ñëw ci àdduna mu mel ne nit ñi mu ngi dunduk àdduna gi boo waxee mu dégg ko loo ko won mu gis ko bu xiifee lekk bu maree naan bu amee soxla jóg dem feet laggiwul melo woowu nga xam ne day feebar di wér ak yooyu yëpp nga xam ne beneen rapport diggante ruu ak yaram la bu ca jógee ba dee dem bar sax beneen rapport nga xam ne ci misaal su ruu ga nekkoon comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruu yi way tax yi ñi ngi ci joqi ay picc yu wert yiy far ca àjjana bu nekkee foofa itam mu ci nit ki nekk ci bàmmeel bi ñu suul ko mu mel ne seen diggante am na ittisaal jokk boo xam ne dafa mel ne ci misaal su fiil jàppoon ca ruuga fu mu nekk jàpp ci bàmmeel bi ba nga xam ne lu muy yëg muy mbugal muy xéewal lu mu yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee donte bàmmeel bi nit ki ràpp na ba dóoma fi nekk wala suufas kese wala yaxi kese itam du tee mi ngi yëg la nga xam ne mu ngi koy ruugaan koy yëg waaye mi ngi koy yëgee fi nga xam ne fi la bàmmeel bi nekk ba keroog saa taxaw rapport boobu changé ruu amati beneen diggaale ak yaram dundaat melati na meloon ba raw na meloon